soo gëtëj Ami Cissé baral te ñëw. xasida gi bi ngi jëm ci njàngaleem fajar ak coono yi nga xam ni ñu ngi koy ci jànkoonteel ak xale yi nga xam ne dañoo naqaree jàngal. sunu nee yàlla màgg na ca sunuy jàkka wadd na dal ni nag mbaar ma dikk na donte sax day melax di taw. sunu nee yàlla màgg na ca sunuy jàkka wadd na dal ni nag mbaar ma dikk na donte sax day melax di taw. njàngaleem fajru metti na tiis na lool mbaar ma sedd na sedd bopp targa ëpp na jéppi naa ndaw lu cay nelaw. yile saa sax ma yewwu sol benn jàllaabi buñ jotal ñu ni i yére góor la sol sunu ustaas bi xool ko yow. dongo yi am ñu ñëw tari ba mokkal daldi dem tëri ñey nelaw ñaar di sos bëre man ma des fa di xaar ku ñëw. naa ca kaw jàng leen ca kaw ku gëmeen toot na jóg taxaw bala moo tàbbi ci nelaw fàtte bindam ba faf selaw. ñii di coow ñee di xal-xali ñii di riim ñaa di mbel-mbeli ba sunuy jàkkanaa julli moom moo gëni nelaw. ñépp jóg dem di jàpp ji mur yaram daldi julli ji ña mokkal daldi ndékki ji man ma des fa ña doon nelaw. sax di soññee kër këri sonn naa bëgg na ma tëri ndax ngelaw laa ngi far-fari jéppi naa sax ba wax ca kaw. ku tareegul na jóg taxaw jàng mbindam ba wax ca kaw xam ne quraan du mbir mu ndaw sonn caay tax nga xëy ca raw. am fulaak fayda bañ di daw ndaw lu gëm jàng maaka naw jàng leen waay ca kaw ku tareegul lu muy selaw. aca ngir yàlla jàng leen nafar ak bind fonk leen wet bi nay mokk seetlu leen heure bi may dagg say nelaw. ku ci mokkal na ñëw tari bala maa jóg di dem tëri li ma war man de daa bëri ndekki laa ngee de xaar ma ñëw. mati loo baal sa xoole bi ak sa wax jeeg sa gestu bi te nga xool nag sa téere bi bala maa jóg di dal sa kaw. yow ñëwal wax sa bind bi toog ci suuf bank tànk bi te nga dal bàyyi ming bi wa ida du ida xalaw. par saa yi dañuy jël mbind wa ida xalaw ila shayatinihim ñu bàyyi waaw gi di jàngi ida xalaw ila shayatinihim moo tax man ko wa ida du ida xalaw. bàyyi leen rim bi yëkkati bàyyi lu ndeeti sikkati yéen a tax man ma sonnati wuti leen ful la bañ di daw. heure bi may dagg saay nelaw seeni waa kër ña ngay nelaw bay xaran mën ma yëg ci kaw sedd bi kof ko fekkaliw. bala maa jooyee jàpp nag nga ni kaay wax mu agsi gak waxulu baat gi miñ gatak ki ya soof ak bëtam yu sew. maamu dër fekk sax dërut nu mu def ndaxte mokkalut li di bindam ba saytuwut def toon lut di foo ko jëw. su ma nee koo waxal mu wax ñaari baat mbaa du mat ko sax su ma nee koo doxal mu dox su ma noppee mu faf taxaw. mbaa mu ñuutal xaraf ya njuuy kem uyunun mu naan uyun soo ko gëddee mu dal di jooy xapp-xappal bëtam yu ndaw. léegi-léegi sax ma jéppi ko ni ko cim jumba ngàdd ko mbaa ma fab yar ba caw ko ba moroomam ya naa ko ñam. wala sax kenn ñëw ni faax nga ni xoof ma mu naa la faax mel ni am mag mu xel ma naax ku ko wax sax ñu far la daw. yenn saa lam ñu naa ko am mbaate lan am ñu naa na am mel ni seen xel yi daa gëlëm ñi la ñoo solle mat di caw. léeg-léeg bu ma xoolee gisub xale bu la farlul du tappale bana tajwid di toggale sama xol feex ba mel ni taw. léeg-léeg sax ma leen di nax nekk fay sadd léeb di caax bëgg rek mel na xel du na am ca war teekatee la ñëw. naa fa léeboon ñu naa luppeen ma ni leen benn waay la woon te ca saa wax ju jaaru yoon su ma daanee ñu ree ca kaw. xale yii ñoo ko lakkale ni ku leen yor defub xale moytu waxtaan di jëllale lu ko may moom du dem ca kaw. dara jaa ngi desoon le na xale yeet yor bi metti na ku ci jaar xam ni àdduna ñi meccoo naa fi tax di raw. sant naa bu wér ñama daa jàngal ak di yar daa ma soññee ka yee fajar liñ fi jëf moom du jëf ju ndaw. maa ngi ñaanal sama sëriñ bi ma jàngal lu am njariñ alxuraan téere bi jëriñ ca boroom kun ma dul nelaw. boole mbay moo di aw turam taxosoo it di wéttalam yal na xëy làq ay ngërëm amulum ndend maa kanaw. dellu sil xat mu woy wi far ni solootun alal bushar ak ña daa xeex ba xeex ba dar xeex te boog nan yu tiit ba daw. ak xadiimam bi jóg taxaw gàdduraayam wa jëm ca kaw di ko woy taxtalul nelaw ndonte sax day melax di taw. jërëjëf man nga dellu kon mën a yaatal